salaam salaam bëgguma woon wax waaye nag faw ma wax cheikh bi nga baal ma ñi la topp buñ la toppee du yow Seydi Hadji Malick nga tax ñu topp la te taalibe cheikh du sos même bu déggee tuuma muy jullit du ko répété taalibe cheikh dëgg day woddu ay kàddoom même bu nit defee safaan sax dina suturaal kaddu yi nu mu koy génne Seydina Ousmane Sonko mii ngay wax ni ñun de ay taalibe cheikh lañ ay soppee sëñ Babacar Si lañ wax dëgg ne ay taalibe cheikh lañ waaye du yow sa genre bii moo tax ñu nekk taalibe cheikh. ma ñëwaat si ñaari espèces yi ma affiché fii si ku may njëkkee mooy si espèce paa bi nee na moom sëriñ la yow père Bamba da ngaa yabaate yow doo sëriñ te say biir wax maa ngi la dégg nga da ngaa am déception te foo toll sa xol bi day naqari ñaari mbir dinaa la ko xamal li des sa dund gi si déception ngay dëkk te xol bu bon moo lay génne àdduna xol bu bon moo lay rey moo la fiy jëlee yow ndax yow seetlu naa ba régime Macky Sall demee ba léegi sa xol bi dafa dëkk di naqari te loolu ngay continuer loolu la lay suulaale kooku moom bay boo ko dugal sa bopp ndax li nga doon am Macky Sall alal ji mu doon loolu moo amatul Sénégal liggéey ñàkk jariñu ku liggéeyul doo ñox ba salaam cheikh bi yow yaa ngi génn di wax fii forcé wuñu kenn ku la neex na nga génn wax nga xam ne problème gis nga ni nga fonkee sëñ Moustapha Sy ñun noonu lañu fonkee Ousmane Sonko yaa ngi dégg gis nga li ngay wax ni amuluñu benn njëriñ fii ñëpp ay doomu baykat lañ kenn ëpp ñu terrain bu dee maam kase alalu maam kase kenn ëppale wuñu ko da ngay nekk kilifa nga yem sa place kilifa yaa ngi dégg da ngay nekk kilifa nga yem place kilifa doxalee doxalu kilifa ñu xam ne kilifa nga ku wàcc sa ànd ñu teg la sa ànd fii kilifa yi bëri nañu ñu bëri ngi seen kaw ànd wàccuñu ko Macky Sall mu ko fee nekk sàcc alalu Sénégal yaa ngi dégg rey fa ay doomu aadama torturer fi ay nit yow ngay taxaw di wax naan na ngay protéger ñun waxuñu la bu ko protéger bu la neexee protéger ko mais ni ngay protéger Moustapha noonu la ñuy protéger Ousmane Sonko mooy suñu sëriñ wasalaam vous nous emmerdez waaye au final. xol bu naqari nag ngay dee te yow gis naa si yow ay melokaan yoo xam ne melokaanu naafiq la naafiq rek mooy gaarawaal war a wax ak nit ki direct waxu dëgg doo ko def da ngay taxaw woote sa tànt say taalibe yu ñàkk bopp wër la nga taxaw di gaarawaale doomu adama loolu melam naafiq la kon yow mënu ma la génne si biiri naafiq yi si cadre naafiq mënu ma la see génne gi nga nag yéen ñooñu mu day la foofu mbooloo moom mu day la foofu di wax ngeen di reeka def ay business am bay boo ngeen uti noo def kii da leen di utiliser kii adduna rek moo ko ñor mais du yàlla suñu borom kii génne leen ma benn vidéo boo xam ne da see woote conférence naan yàlla nee na yonent nee na yàlla nee na doxalee leen ko nii yonent nee na doxalee leen ko nii képp ko am vidéo boobu rek na ma ko génneel te gis naa nag say quelques talibé ñi ngi génn di xataraayu mais ñooñu dañoo ñàkk bopp moo tax ñu génn di xataraayu mais bu ñu amee lu ñu war a wax yow lañ ko war a waxal yow moomu nga xam ne ñoom yow lañ yaakaar ba jébbalu si yow lañ war a waxal mais yow matoo sëriñ Bamba sëriñ dëgg du gaarawaale boo amee dëgg jooy wax da ngay taxaw wax ko ki nga ko war a wax muy métti wala muy neex kon yow doo sëriñ nekkal nit nga def sa bopp nit nga xam ne déggoo ma la fii boo fi génnee wax loo xam ne day yàq réew mi wala nga wax fi loo xam ne da nga ko jëmale si Ousmane Sonko dañuy génn tontu la ana sëriñ ak lekk xaalisu état yow boo taxawee naan régime bi fi nekkoon moo gën régime bi yow complice nga si ñi dee Sénégal allu Sénégal bi ñu sàcc yow complice nga si 83 personnes yi ñu fi rey complice nga si ndax yow boo sañoon Macky Sall du fi jóge day continuer di rey ndax ngay mën a encaisser c'est intérêt bopp moo la ñor deuxième chose bi mooy ma ñëw si El Hadj Diouf gi nga yow El Hadj Diouf yow sa xol dootul mën a neex yow li la dal képp kum daloon tamit ni ngay réagir noonu lay réagir bu gëmul yàlla tuuti ni ngay réagir noonu lay réagir yow El Hadj Diouf ndax yow yàlla dalaa dénkoon alal dalaa dénkoon ay milliards defoo si dara jéemoo see investir jéemoo see dimbali kenn yow loo nekkee woon si Sénégal fii dem ci boîte de nuit yi ñu lay way wala nga dem ci soirée yi wala nga dem tëdd hôtel yi gën a seer nga fay tëdd say milliards di seey ba jeex léegi yow bi ngay am ay yow bi ngay am ay milliards sax boobu Sonko xewagul léegi yow nga tourné caaxaane say milliards bu seey nga bëgg a tourné bëgg a sëf Ousmane Sonko yaakaar ne Ousmane Sonko moo la teg loolu yow ba foo taxaw rek wax joo wax rek dem see laaxaale Ousmane Sonko yaakaar ne Ousmane Sonko moo la ko teg yàlla moo la ko teg yàlla moo la dénkoon ngay fëgg dëre di ibbeeku yaakaar ne dootoo jeexal yàlla maywul dafa dénkaane li nga moomoon moom li nga yoroon moomoo ko de yàlla dala ko dénkoon léegi nag yàlla nanguwaat loolu yow loolu nga mënul diseere yaakaar ne Ousmane Sonko moo la ko teg te yéen ñuy wax ñëpp kenn amul fi su taxaw di wax ak Ousmane Sonko dara taxaw jàkkaarloog moom
wala nga jaar si turam direct ba ñëpp xam ne Ousmane Sonko ngay waxal yéen gaarawaale rek affaire góor jigéen ngeen di def li ngeen di def nii tegul fenn yéen képp ko am looy wax Ousmane Sonko génnal nga wax ko ba xam yéen Ousmane Sonko làmmiñ ngeen dafa damm si poosam wala ñi muy àndal seen làmmiñ dañoo damm si seen poos damaa bëgg ngeen nekk nit ngeen dem liggéey ngeen xam ne xoolal régime bi liggéey la woote ku ñaqul doo ñoox teg leen ko si yoon ngeen nekk ay nit ngeen def seen bopp nit yow rawatina nag yow moomu di mbuboo sëriñ yow moom day la say taalibe ay nit ñu ñàkk bopp nga ne yow yaay seen sëriñ waxu àdduna rek ngay wax doo teg nit ñi si siraatal mustaqiim ngir ñu jaamu yàlla bu ëllëgee ñu mën a fekk dara fa njëm mais doo ko def ay dëkk bi neexul ay li fi nekkoon moo tane li fi nekk tey yow loolu dañ koo xaar si sëriñ xaaruñ ko si benn sëriñ kooku seet déggoo lu ma la man mii di wax ak yow sax di ma toogaloon sama sëriñ nga xam ne si waxu àdduna rek la may wax ma bàyyi ko fa dem seeti keneen kon yéen ñi ay taalibeem nag seen xatraay bi ngeen di def nii ngeen dem wax seen sëriñ boobu dëgg mooy yoon boo gën seen xatraay ñun mënoo leen si ñun dara seen sëriñ bu génnee ñàkk respect ki nga xam ne ñun moom lañ wóolu parce que sëriñ Bamba ñu génn tamit tegal ko lu tar affaire noonu la demee sa taalibe yooyu nag bu ñu amee lenn luy wax ñu doon waxante ak yow da ngeen dem liggéey ji dimbali seen i waajur moo gën sëriñ si ngeen topp sëriñ si yóbbuwul leen fenn ku la mënul dimbali fii si àdduna barki sëriñ Bamba yow mal xiyam boo ko yaakaaree loo ko teg leen si yoon ngeen nekk nit wasalaam. gars yi ci loolu leen ne taw fi lépp jaam gars yi def naa vidéo démb di wax di jégalu gars yi kii non jégaluwuma kii de maanaam gars yi ma woo suuf lay jégalu ñun gis nga président Ousmane Sonko ñun mooy suñu yaakaaru àdduna ñoom bu yeboo ñu xam loolu président Ousmane Sonko mooy suñu yaakaaru àdduna gis naa nag dugg naa ay gis naa ay yambar yu dugg ci biir di def faux compte di saaga su leen neexee xam nga képp ki def faux compte daa fekk nga dëkk ci dëkk bi te boo dee am nga fit yow da ngay def sa compte normal nga def la ngay wax man nga du ma tapet du ma ragal sama numéro mu ngi ma bind si kaw sa fi ma dëkk laa def si kaw aw ma tànk ginnaaw yu may ragal mais président Ousmane Sonko xoolal képp ku ko laal ñun nag ñu ngi toogaat di ko déglu ñu ngi ci baana tuusi toog di ko xaar su génnaatee nag bu xesee ba génnaat moom su waxee moom amul vidéo ba ñuy dugal di ko supprimer waaw gars yi nag bu leen dee ne moom laa man moom jégalu ma ko de man gars yi nga xam ñoom woo ñoom laay jégal mais pas moom quoi gis naa gars yi nag di partager vidéo bi di def lu nekk mais ñun président Ousmane Sonko mooy suñu yaakaari àdduna ndax ñun suñuy sët la ñuy xeexal ak suñuy doom pas ñun ahlu per comprendre ngeen waaw di jégalu gars yëpp nag. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki patriote ñi ngi leen ziar baax di leen joxaat seen waaj waay di leen kontaan ci yéen lool nag di ziar kilifa gu mag gi yaakaaru mbooloo mi leen wax ne patriote yi lii nag maa leen ko ñaan seen mbokki patriote moo leen ko ñaan sëriñ bi jéggal leen ko yàlla tax jéggal leen ko ndax kenn ku ne xam na ne ki muy wax ak ñi muy wax ñooñ danañ ko jéggal leen ko rek ñun wax dëgg yàlla kenn ku ne xam na ne bu la yàlla dénkee doole yàlla dénk la ko dénk la doole da ngay jéllale ak jéggale nañ ko jéggal rek te yàlla tax ndax xam na da ngeen xool fi mu bokk ak ñi topp ci ginnaawam ngeen xool bu mu leen xool fi mu waxee de ndax fi mu ne nga ne ña ca Maroc moo dàq nga ne ñii kenn ku ne xam na ne taalibe yi sax kenn ku ne bu dégloo dana xam ne wax dëgg yàlla bu ko càmbaree moom dana doy waar lool waaye nag nañ ko jéggal te yàlla tax ñun patriote yi ndax ku ñu song képp ku ñu song rek da nga am problème ku ñu song tamit da nga am problème kon nag nañ ko jéggal loolu suñu borom moo ñu ko defal ndax gis nañ fi ñoo xam ne song nañu benn ci ndaga ji bam ñu songee gis ngeen fa mujjee encore pharmacie bam ñu songee gis ngeen fa mujjee kon nag am na foo xam ne fu ñu fa tollee da ngeen di jéggale ay te jëlale man daal li ma sàkk mooy ñu jéggal ko rek bu fekkee ne gisoo leen loolu tamit ñu wax rek waaye jéggal man de sama xol moom jéggal ko laa gis ndax li topp si ginnaaw ngeen di xool quoi ñu ngi leen ziar bu baax di leen wax focus ci Ousmane Sonko